firi gënt ak monsieur Falbio mbokk mi ne dafa gënt ndox mu tang jeer ki ne dafa gënt ndox mu sedd guuy ki gënt ndox mu tang jeer c'est possible que tu tombes gravement malade donc mën na nek tawat bo xam daf lay dal te metti lool jëndal ñetti tire am mayata nga jox xalé yu jàng alcorane ki gënt ndox mu sedd tu seras victime d'une grande haine donc nga moytu say non ndax dina bari ay non yo xamni dañuy taxaw ci sa kanam way tam aussi ño xamni dañu lay dencel ay mbir yu doyar firigint ak monsieur Falbio mbokk mi ne dafa gint di dox ci yoon bu jup te dajewul ak dara lu koy fakastal wala gisul dara ci yoon ñu né tu auras un enfant d'une grande renommée donc di nga am dom jo xamni dinañu dégg turam fepp ci adina joxel jurom benni téré yassine manam jurom benni yassine nga jox xalé bi jàng alcorane ki né dafa gënt di dox ci circulation bo xamni dafa xat lool ñu né loolu dé dina am ciow wala ay mbir yo xamné yu jaxaso la mais tu seras sur la protection de Dieu yalla dina la ci musal ñu né lan ngay joxe